bismillahi rahmaani rahiim laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhri taasumi biha najaatu wal falaax السرور والنجاح بها الرباح والصلاح مع اندفاع النقم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci xew-xew yi diine yi weesu di ñaan yàlla it xew-xew diine bii di ñëw yàlla eggale ñu ci jàmm ñu dundal ko ci jàmm ci am ci ngërëmal sunu borom te mooy bisu gàmm gi. bu ngeen dégloo xasida yi fi jóge abiyaat yi ñu fi jàng léegi rek da ngeen xam ne kon ñu ngi dëgmal bis bu màgg muy bisu gàmmu gi. laata loolu nag ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yokk fekk aw fanam te wéral cër yi ci eggale naa li ci sago te ñu ànd koog moom. ci ndigalam nag ci la jotaay bi amee muy jotaay boo xamante ni incha allah day waajal rek wala boog yëgle bis bu màgg bii di ñëw naka lañ ko nar a tërale ban solo la am ci dundu jullit bi rawatina bu taalibe bi. ci noonu incha allah danañ jox kàddu gi Serigne Mbacké Abdourahmane mu nekk nii ci sama càmmooñ mu wax. mu fàttali ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxoon na ko daayira muqaddamatul xidma ak mu dundal gàmm gi ànd ceeg daayira Rawdu Rayaahin waaye dana fàttali njariñul gàmm. bu ci jógee ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar mu wax buñ ca egg waajtaay wi fan lañ ci toll ak buñ ca eggee naka la nar a tëddee bu ci yàlla àndee. ñuy fàttali nag ni loolu daayira muqaddamatul xidma bi nga xam ne sëriñ Afee mii Bousso di al imam Farem Ndeyjoor moo ko jiite ak sëriñ Ahmad Badawi Mbacké ma nga xam ne ngànt moo tax teewu fi tey waaye ñun ñi fi teew te bokk ci Rawdu Rayaahin ñëpp ñoo ko fi teewal. ñaari daayira yooyu ñoo ko nar a ànd bu ci yàlla àndee. kon xam naa duma guddal damay jox rek sëriñ Mbacké Abdourahmane mu fàttali ndigal li sëriñ bi joxoon daayira bi bu ci jógee mu waxit njariñul dundal gàmm. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina maulana muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyoo di siyaar di ko tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Mountakha ñaan sunu borom dolli ko kàttan dolli ko wér. di siyaare al ummal islamiya di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi ñu dëgmal di gàmm di fàttaliku ganeek àdduna yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi sangu bindee fi. jataay bi ne li ko waral mooy fàttali mbokk yi ne daayira bii di muqaddamatul xidma ak Rawdu Rayaahin Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu anhu moo leen boole woon jox leen ndigalul ñuy dundal guddig ganeek àdduna yonent bi fii ci jumaa ji. ba tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat ko soññee ci ñaaxee ci waaye taxaw ci it loolu nag la ñuy fàttali mbokk yi muy kon ndigal loo xam ne ñoom it dañoo fàttali ndigalul Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne ku ko xam-xam gàmm waxoon na bu yàgg ne ahiyatu mawlid nabi min asashi
te booba loolu yàgg na fonkoon ko lool joxoon ko yitte lool màggal gu mag gi saa yu masaana ñëw sëriñ Saalix Mbàkke radiyallaahu anhu bu masaana wax ci màggal ba noppi dana fàttali waale gàmmu gi nga xam ne moom sëriñ Tuubaa moo ko daan defal boppam loolee nag la kilifa yi joxe ndigal ci ñu daje fii ci barabam biir jumaa ji di ko fi dundal ay at a ngi nii nag ñu koy def ci anam gu mucc ayib loolee rek la ñuy fàttali bokk yi fàttali it neen guddi la goo xam ne it nag lépp ngi ci lii sëriñ Mouhamadou Moustapha jàng léegi doy na rek waaw guddik ganek àdduna yonent bi ci la ñuy fare sikk yi guddik far ay coono la guddik laabal nit ñi ci bakkar la loolu rek kon ku bëgg tàggoo ki coono ku bëgg a tàggoog ay sikk yu baaxut yoo xam ne dañ koy sikk sàkk ci mbir ku bëgg a tàggoog ki bàkkaar fonkal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jàngaloon nañ moom sëriñ mi nuñ koy defee tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadul minnati li muxlisin muazimi noonu nañu màggal guddi yonent bi te teg màggale ko sunna kon def ci loo xam ne sunna la te liñ ci def fii mooy leen sëriñ Abdoulaye dana ko leeral fàttali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom jàng alxuraan berne nit ñi loolu muy sunna kon sëriñ bi noonu na ku ko màggal ci sunna màggale ko teg ko ci sunna danañu womoon yóbbu ñu aljanna te it dana sunuy xéewal dana ci dolli ko waaye nag bàyyi xel ki koy def na nekk muxlis na nekk muazim màggal yonent rek na ko tax a jóg waaye na ko def ci ixlaas yàlla rek bëgg mbégum sunu borom dàkk ngërëmam ak kañ yonent bi ak fàttaliku nit ñi loolu it la sëriñ bi di fàttali mbokk yëpp di ci woo ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ni ko kilifa yi jiitu waxee rek ndaje mi li ko waral mooy fàttali màggal guddi gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndigal li bàyyi ko woon ci Cheikh Sidil Muxtaar waaye tey jii mu nekk ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñuy ñaan sa borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér mu jox ndigal daairatu muqaddamatul xidma ak daairatu rawdu rayahin ci njiital sëriñ Afiya Buso imam ak sëriñ Ahmadul Badawi ñu dundal guddi googu war a doon altine fukki fan ak juróom ci weeru septembre doon fukki guddi ak ñaar ci weeru rabiul awwal ñu dundal ko fii ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne mooy jumaag ji nekk ci Tuubaa niñ ko fas yéene dundale nag mooy ni ko sëriñ bi santaane woon rek wax ne nañu gëstu na ko Seexul Xadim daan dundale ci ak nekkam ñu dundale ko noona te mooy noonu loolu mooy dañuy jàng fukki kaamil ak ñaar suñ ci noppee danañu def waxtaan woo xam ne day fàttali lenn ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ren jii nag liñ ci bëgg a waxtaane mooy melokaan wi nga xam ne moom la saxaaba yi ànde woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaan woowu la ñuy def ki ko fas yéenee def mooy Serigne Sam Bousso Abdourahman suñ ci noppee loolu mi ngi doon bu fukki waxtu ak benn jotee lu jiitu loolu nag bu julleegee ba noppi rek danañu tàmbali njàngum xasida moo xam ne Serigne Cheikh Gueye Mayib dana fi jàng Serigne Bolle Mbaye dana fi jàng waxtaan bi door a ñëw ci 11h ni ñu ko waxee léegi Serigne Sam Bousso Abdourahman moo koy def su noppee minuit pile la ñuy tàmbali nag njàngum kuréel mi ànd ak barzan ji dañuy am koo xam ne mooy def bunt ci barzan ji loolu itam ñett ñoo ko daan taxawee muy Serigne Ahmadul Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin ak Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne mooy jiite Muqaddamatul Xidma suñu barkeeloo ba noppi jox Serigne Habibullahi Jatara mu àggale ko bu jàngee bunt ci barzan ji kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Jazbul Xulub dana yëkkati fukki bayit ak ñaar su noppee kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Mawaahibu dana yëkkati fukki bayit ak ñaar su noppee kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Muxaddamaat dana yëkkati fukki bayit ak ñaar kon ñett noonu la njàng mi di demee ba fajar incha allah bu ñu eggee ci fajar dana fekk barzan ji bi jeex xaside yi jeex ñu ñaan tëj ba déwén ak jàmm incha allah waaye ci biir jamono yu ñuy jàng nag ngir bëgg ñëpp nekk ci lu leen amal njariñ ni ko sëriñ bi waxee léegi di ko dundal ci sunna ci biir diggante boobu bëgg nit ñi ñàkk jot dana tax dañuy séddale ay xasida ay diwaan yi xasaayid yoo xam ne sëriñ bi moo ko def muy diwaan yi nga xam ne mooy diwaanul amdah yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak diwaan salwaat yi nga xam ne def ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak diwaan quraan yi bi nga xam ne daf ko tënke ay ayatul quraan yi
ngir nit ñi àndee ko ak li nga xam ne ñi ngi koy déglu njàng moom itam dañ koy dañ koy durus naka noonu itam képp koo xam ne mënoo jàng te mën a yor kurus itam nga yor say kurus di def istixfaar di jégglu suñu borom waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bañ fay nekk di waxtaan wala ñuy nelaw wala ñuy def leneen loo xam ne bokkul ci gàmmu gi noonu lañ ko fas yéene dundale jaraay bi itam bëgg nañ mu ànd ko dal ànd ko yar ànd ak teggin waxtu wu ñu waree toog na ñëpp maase toog waxtu wu ñu waree jóg na ñëpp maase jóg te suñuy toogaat ñëpp àndaat toog te bu ñu toogee ñu ànd ak teewlu ak nekk ci li nga xam ne ci lañ war a nekk ñi nga xam ne ñoo yore njàng mi itam la mu laaj lépp ci li nga xam ne noonu la ko sëriñ mi daan defee ci di leen tuur laj ko lañ ci di leen cuuraay ci di leen xëpp ay indil ay xéewal yu ñuy naan ak yu ñuy lekk ndax sëriñ bi ci boppam moo ko wax faman taaman hayya ak waman ala ma in ak wayn ala ma in xuri yooyu yëpp danañ ko fàggu incha allahu di ko defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee bu soobee yàlla waaye ñi ngi sàkku nag ci képp koo xam ne fàggu nga xéwal yooyu indi ko fi ngir bëgg koo joxe ci gàmm gi soo ñëwee am na ay waañ yoo xam ne moom lañ fi def fa la ñuy jëlee li nga xam ne moom la ñuy séddale ku andi dañuy sàkku nga dem joxe ko fa te bañ ko séddaleel sa bopp ndax barab bi xam ngeen ne ay karo la laajul ndox di ci taa di ci tuuru day na indi ay mën naa indi ay jafe-jafe laajul it muy niin yooyu yëpp mën naa indi ay jafe-jafe suñ ko tegee ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo yalloo loolu danañu ko séddale ba mu àgg fa mu war a àgg te benn jafe-jafe du ci am kon nag ñi ngi ñaan itam ñi nga xam ne dañuy ñëw tey ànd ak gone yi ñu àndal nañ leen waajal ba nga xam ne du ñu nekk ci barab bi di coow duñ fi nekk di yuuxu duñ ci indi benn perturbation waaye ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi it buñ ñëwee nañu xool fa nga xam ne fa la jigéen ñi toogee ñu toog fa te ñoom it ña ca mën a jàng ñu nekk ci njàng mi ña ca mënta jàng ñu nekk ci istixfaar yi ak salaatu ala nabi yi noonu daal lañ fas yéene dundale guddi gi ci ndigalul sëriñ bi ñuy ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ñu dundal ko ci jàmm te suñu borom nangul na ko te ñu fekkewaat ko ay ati at wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni moom lañ yëkkati ci jotaayu yëgle bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu gàmmu gi fàttaliku nañ ndigalul sëriñ bi ndigalul kilifa yi ci dundal ko fàttaliku nañ tamit lenn ci li ci nekk ci ay njëriñ wax nañ ñu tamit naka la jotaay yi nar a tëdde bu ci yàlla àndee mbokk yi it ñu ngi fàttali ni ñi nga xam ne bëgg nañ cee dugal seen loxo ci lu koy yéwénal ci yónnee ay barkeelu mën nañ ko yónnee ci numéro 77 686 13 13 mooy Wave bi mooy Orange Money bi ñuy fàttali ne tamit bis bi mooy dimanche ci ngoon bët set di altine mooy dëppoog bisu gàmmu gi incha allah xanaa di wax rek ni ñi nga xamante ne xëy na dañuy bëgg a dugal seen loxo ci lu yéwénal bis bi ci indi ay xeewal buñ ñëwee rek danañ gis ndawi daayira Muqaddamatul Xidma ñu sol lu ràññeeku kuñ ci laaj rek danañ ko jox yóbbu fi ñu war a yóbbu xeewal yooyu bu ci yàlla àndee kon yàlla na yàlla yóbbu ci bis bi ak jàmm ñu weesu ko ak jàmm ci am ci ngërëmal sunu borom jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaax wassalaax maa indifaa'i niqami